ak audience boobu. Sénégal yi toog di ko wanaasu bàyyi ko mu sedd noonu. di jënd mburu ba léegi. mu fekk tonne ciment ci 55 000 indi ko 70 000. contrôlé wuñ dara. suukar si yokku na léegi 30 000 yi teg na 31 000 la léegi. ceeb bi doon jar 10 000 bi Macky Sall fekkoon 10 500 léegi 16 000 la. commerce boobu moo nañ ko soppi. parce que Aliou Sall li ko Aliou Sarr yore la gënoon a dox foofu ndolle. non dañuy wax dëgg. bañ a gérer ay état d'âme quoi. wala kii ñun ñëpp ay père de famille ak mère de famille. loolu am na. mais liñ leen confié ñun ñëpp ñoo ko bokk. secteur boo xam ne dañoo xam ne doxul dañ ci naan dut baaraam commerce doxul artisanat doxul. éducation doxul. santé agriculture doxul. industrie yow ndox ak assainissement doxul. industrie moom existe sax foofu. moom doo mën a gën ñoom elle existe na. non fu ñu wax ko dee quoi moo gën a lajj ci Sénégal. force ñu président Macky Sall ni ko changé gouvernement xam na ni muy doxee la am réew mais dafa am ay ministères yoo xam ne doxaluñu puusuñu paasuñu. jonkaluñu. am na ban ministre mooy taxaw di annoncé yokkute 25 francs ci mburu gars yi bàyyi mu jàll. non c'est def nañ ci remaniement ba pare. dafa am réalité boo xamee ni. malheureusement waaw ñu dem nañ ci remaniement ba il faut que nit ñi. Ndeye Saly Diop Dieng ministre de la femme. Mansour je ne connais pas Aminata Assome Diatta. mais je peux te promettre une chose. gis nga fa mu nekk effort yu mu jàpp ni mu ngi koy def ci ay yokk ak wàññeek yu mel noonu beneen ministre bu ñëw dafa am réalité yoo xam ne ni daan des chocs exogènes yoo xam ne ñun maîtriser wuñu ko Sénégal maîtriser wu ko day jóge bitim réew day ñëw tegu ci kawam ministre bu mu mën a doon xamul tax. mais ni mu amee ci commerce noonu la amee ci enseignement bi am. je te donne un exemple je suis d'accord je te donne un exemple tey il y a une situation qui est présente dans les pays de l'Est muy ci Ukraine. 9,9 milliards de CO2. États-Unis ñoo topp ci 4 milliards. Inde ñoo topp ci 2 milliards ñu ne woy léegi ñoom. pollueur payeur dañoo polluer ba doyal ñoom développé. ñu ne woy Sénégal ak Afrique bu leen développé quand même. merci xam nga loolu ñuy xëy Mame Mbaye tu as 4 minutes s'il te plaît. merci beaucoup non dafa 4 dama rek. dama rek jël lekk wépp ko tubaab bi. ayca ñu fas yéene door gannaaw ba mu nuyoo sa mbokki mool yi ñun lébu il faut ñu nuyoo sunu biir. ayca ñu fas yéene ko door wax yéene kay groupe des médias la tribune tey fii la ñu koy defee dafa ñëw ci jamono ji hésitation bi ñu doon waxtaanee sànq si njiitu réew président Macky Sall ngir nag élimaane jëwriñ gi mu war a mën a tabb nee nañ nag bokk na seen yi tax muy hésité résultat yi nga xam ne jot nañu ko génne ci jongante gox-goxaan yi am na si ñu nga xam ne ni peut-être ndam lañ sa am sentir nañu leen ci biir gouvernement bi waaye am na si ñu nga xam ne ni moytuwul dañu war a génne ndax nag seen résultats yi nga xam ne moom la ñu am ci jogante gox-goxaan yi nga xam ne jot nañu ko génne yéenekaay bi di bu groupe des médias la tribune foofu la génne ñëw également ci opposition bi nga xam ne nee nañu ëllëg dañuy amal doxum ñaxtu waa wàllu ndax nag seen ndam li nga xam ne nee nañu dañu ko foqat ni seen loxo te xel xalaatu ko dugal nañu seen ab recours que dugaloon recours ba noppi rocci ko moo di Pape Demba Bitèye sa diwaanu Kaolack conseil départemental ba xam nga ne installation bi dañu ko annulé waaye nag mujj naa dindi ab recours am ba noppi it bàyyi ñu mën a ngir ñu mën a installé Benzaloun ma nga xam ne mi ngi doon ñaxtu di wax ne ko recours boobee moo tax kenn ñu installé ko mu di nitu Serigne Mboup yi Thierno Bocoum moom it génne na ab bataaxal jëm ci suñu infrastructure yi nga xam ne jot nañu ko sanc ba noppi waaye it ñu gis ne wàllum entretien ba yenn saa yi dafay de supp yëngal ñu jàll ci yéenekaay bi di Le Quotidien nomination du premier ministre les cas bloquants moom foofu la génne maanaam cas yi nga xam ne ñoom ñoo bloqué mbir yi ndax nag ñu ngi wax ne yaakaar naa ne tey la wala ëllëg rencontre daje bi Mamadou Fofana tey la ministre yi war a dajeex président Macky Sall ñu war a tàggatoo. conseil des ministres bi parce que démb la waroon am donc mu jëwul am mu ngoog kon nag tàggatoo gi dana am lu yàggul dara. impact du TER mu mel ni kon taxi bokk yi jamono jii de mënees nañu wax ne gisatuñu seen bopp ci li nga xam ne moom mooy dem beex dikk bi ndax TER ñu si bëri dañuy dem jël TER 1000 francs moo gën ñuy dem di si bokk yi yéen kaay bii di Le Quotidien foofu la génne également si Bitèye ma nga xam ne recours ba mu dugaloon mujj na ko génne. xoolaat ak doxalinam critique yéeni kaay dafa ñëw ci président Macky Sall ak askanu Sénégal gannaaw ba ñu dundee mbégte mi ci sunu coupe bi nga xam ne am nañ ko ci CAN bi mbégte mi ci sunu stade bu yees bi nga xam ne Maître Abdoulaye Wade nu ko tuddee ñu ñëw nag bu fekkee loolu yëpp ay génte yu neex la woon yeewu nanu te fanu yeewoo nag moo di boolu jàmbat lu fees dell li nga xam ne jamono ji ñu ngi koy dund gën caa fës yokkuteg dund gi waaye it crise scolaire bi nga xam ne jàngalekat yi ñu ngi fës génne fantasiro fasanteeg sikkin ak nag ngornement bi yéenekaay bi foofu la génne di critique booy jinne
moom juróom-benn weeru kaso yow muy tëdd dañu ko tëj loolee nag dogal ba démb la wadd opposition bi nee nañu seen ndam dañu ko bëri na ci ay gox-goxaan yu nga xam ne dañu ko foqati loolee ci boppam lañ mënta muñ moo tax ëllëg dañuy amal ab doxub ñaxtu autorisé nañu ko am déet du ñàkk di ngeen am xibaar yi. ñu ñëw ci l'observateur yéenekaay ñëw ci crise scolaire bi nga xam ne ñu ngi ko doon waxtaanee léegi ak nag équation bi nga xam ne moom la ñu teg ci table ji bu ñu ko saafara ndongo yi mën a delluwaat ci li nga xam ne moom mooy classe yi 300 heures yu nga xam ne nii ndongo yi perte nañu ko te waroon kaa def ci classe yi ñu ne nag nees mën a def ngir nag xoolaat ba ndongo yi du ñu loru ci li nga xam ne moom mooy examen yi ñu dëgmal programme bi ñu allégé ko loolee bokk na ci la ñu xalaat yéenekaay bi di l'observateur foofu la génne quotidien dafa ñëw ci l'hôpital Matlaboul Fawzeyni bu diwaanu Touba nekk sous perfusion ndax hôpital ba moo gën a tawat waaye tawat ya loolee la ko bëgg a andi si firnde ndax nag ñàkkum ndox bu nga xam ne nii nee nañu ñu ngi koy dund si diiru ka ñetti weer foofee sa l'hôpital ba loolee nag sànq ñu ngi si doon waxtaane ani kan moo sooke mbir ya ani ñan ñoo waroon ut saafara gi tawtuñu ko en tout cas yéenekaay bi ñëw na sa yéenekaay bi ñëw ci ba tey Kër Docteur ak Direct News mu ne aux conséquences macabres conséquences yooyu lan moo ko waral moo di ay chantier bu nga xam ne amal nañu ko ci service neurologique bu hôpital Fann bëri na si ñu nga xam ne nii dañuy feebar buñ leen di évacuer si yoon bi la ñuy faatu ndax ñàkkum prise en charge le quotidien jàll nañ ci sànq mu di nomination cas yi waaye également Sud Quotidien ñëw ci absence de politique de consolidation bi ñu war a kon rek mise à jour jëm ci constitution du Sénégal mu mel ni it Direct News sànq ñëw na ci hôpital Fann bi les relations ambiguës diggante président Macky Sall ak nag maître Abdoulaye Wade diggante bi daal nee nañu bëri na ci lu sëlëndëm te dafa mel ni nag jamono ji président Macky Sall moo yor volant bi fu ko neex lay jàdd te président Abdoulaye Wade dafay topp ca ginnaaw rek bés yéenekaay muy di yéenekaay boobu di bés le jour parrainage ak caution pour les législatives mu mel ni kon nag jamono ji ña nga nekk ca waxtaan wa de ña nga nekk ca waxtaan ba ndax ñu ngay xam ne ni kon non aligné yi ñoom ñu ngi proposé 5 millions ngir nag mën a bokk ci jongante législative yi Benno Yewwi et les législatives les clés de la victoire Walf Quotidien jamono ji ku si nekk mi ngay togg teg cay plan ngir nag législative yi ñu dëgmal nga daal di si am ndam hausse des prix de certaines denrées mu mel ni kon jamono ji ña koy dund dëgg nag maanaam njokkuteeg njëkk yi askan wi di dundee moo di ñi nekk yi ñu yor restaurant yi ak gargot yi ndax fu mu nekk nii mën nañu yokk njëgal plateau ceeb bi ndax nag xanaa rek ñu wàññi quantité bi ñu leen di jaay bi ñu lay jaay mënees na laa bañ a suure le témoin jëm ci sunu président Macky Sall ak ndaw yi jamono ji dafa mel ni ñu ngay tàmbalee joxante loxo ngir nag dunda mbégte mi wala jibboo ndax nag gis nañu ndaw yi ñu daan ëpp ñu daan wàcc si mbedd mi di fippu waaye nag jamono ji président Macky Sall bu wootee ngir nag maanaam woote mbégte stade bi kan bi ndaw yi ñoom ñoo ci ëpp ñuy génne ndax question la le témoin nee na ndax jamono ji ndaw ñi ak président Macky Sall dañoo tàmbalee jibboo am déet yéenekaay bi moo laaj question boobu elage question kese la les échos man nag maa ngi xaabaabal de 8h01 te bàyyi ma jeexalee ma xool ma tànn benn rek jeexalee fa wàllu dévoile le hold up waaw loolu mooy seen marché bi wax nañu ko ñu ñëw ci fuite audio lii quotidien Sadio Mané stade bi yooyu yëpp ñëw nañ ci l'observateur ñëw nañ ci Vox Populi département bu Kaolack Pape Mademba Bitèye wax nañ ko fu mu nekk nii dellu na ginnaaw maire bu Diamniadio nag dafa maire bu Diamniadio dafa mer ndax bi ñu inauguré stade bi nee na bokku ci accueil ba te moom mooy maire ba moom mooy premier magistrat bu Diamniadio donc moom moo war a dalal gan yi war leen accueillir moom Mamadou Moulay nee na tribune officielle ba sax kenn jox ko fa place donc moom kenn fullaalu ko si ndaje mi te ndaje mi nag wax fa dëgg neex yàlla du ci kalandoo du ci taxi du ci kii moom Boeing la ci. c'est vrai que découpage administratif bi. waaw nee na kenn faalew ko ci. statut bu Diamniadio Macky Sall. ah Diamniadio bu waa Diamniadio. Diamniadio Macky Sall war nañ ko délimiter quoi. parce que ñaari Diamniadio moo am. Diamniadio VIP. Diamniadio ba woon. xam nga Diamniadio Macky Sall dafa laal ci suufu Bargny laal ci suufu daanaka sax tënkee pratiquement. moo tax foog ñu délimiter Diamniadio bu président Macky Sall. Diamniadio VIP. ak Diamniadio kan nag. dëgg la mais Diamniadio am na abri provisoire. si waaw mais dafa am Diamniadio bu président Macky Sall parce que yow boo awee péage bi. fi ngay duggee Diamniadio ba àdduna yi nekk àdduna
foofu dañ ci bu ñu fa mosaan toll ñu ngi toll ak Bargny la ñuy wax. ay guy rek nga daan gis tooli kànjay ba waa Bargny yi. ay guy rek nga daan gis. Sénégalais entièrement à Bamba Ndiaye SA nag bi ñuy tabaxaat building bi xam nga ne dafa am kii moom moo gañewaat li nga xam ne mooy marché bi. loolu dañ ko war a wax parce que Bamba Ndiaye. yow léegi nga bëgg si wax. non dinañ ci ñëw suba dafa lakkoon. loolu la xëy gën a nangu nag. nee moom nañu jaar ci xibaar yi léegi incha allah xamoon naa ne su bëgg nit ñi foofu la di. non loolu la xëy gën a nangu nag vraiment comme moom moo ko tabaxoon moo xam fa lakk. ñax sa gëm la billaahi war sa gëm la juróom-ñetti waxtu salaamaaleykum li gën fees ci bopp xibaar yi crise scolaire bi nga xamante ni bii fukki semaine yoo xam ni kenn jàngiwul defuñu évaluation ni jàng loolee nag metti na lool ñi nga xam ni ñooy gouvernement scolaire bi ba tax tey 9h daañu wàcc ci mbedd mi ci obélisque leen joxante dox daje incha allah ngir manifester di ngeen dégg réaction koo xam ni nekkoon na ay jamono secrétaire général bu SAEMS CUSEMS ñu jàpp na ni situation yi fi nekk nii dafa catastrophique. Coordination bu opposition bu Pikine moom itam dana doxu ñaxtu aljuma bi ñu dëgmal la muy exiger mooy ñu respecter li bàyyeekoo ci électorat bi ñu weesu nit ñi nañu tànne ak nañu fale nañ ko respecter foofee ci département bu Pikine Cheikh Dieng ak ñi mu àndal tey jii la ñu gën a dénoncer ni élection yi am na càcc. Sport Baye ma Anta Mboup moo koy faram-fàcce ci xibaar yi yéen i kay Mantoulaye Thioub Ndoye faram-fàcce gi Mambay Ndiaye.